waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yooyu suñu Babacar wax yaay laaj kii amante nit jafe-jafe dem ci yoon àtte digal ne na ko ndàmpaay doon ndax dagan na mu lekk ko waaw lekk ndàmpaay de dagan na waaye nag ndax mooy ndàmpaay doo xam waa yoon yii di ñu alxawaan ni alwadax yooyu ñoo ko àtte wala déet maa li bëgg wax rek mooy joxe ndàmpaay ci lislaam moom lislaam dagan lu na ko ndax tanzir ci côté boobu lay faral di jëm. tanzir mooy àtte yi nga xam ne lislaam tegu ci ay pen waaye àttekat mooy xool lu ci yàlla rek comme tey nit wax ju ñaaw joo xam ne agul ci xasfu bu doon xasfu lañ cee sa ñaata mooy caw ko juróom ñett fukki yar boo agul ci xasfu nag xaakim bi mooy xool rek lu mu jàpp ne yaslux shay'un yasluxu lahuma lu yéwén seen diggante ñoom ñaar rek mu teg ko ci daan ndàmpaay yooyu am nañu wax ne man la doon ci wàllu alal yooyu moo tax ko ndàmpaay gis nañu lislaam mooy dagan na waaye ci kaw nag xaadi ba ko àttee teg ko ci norme bi nga xam ne ci àllu lislaam teg ab àtteem waaye bu dee yeneen àtte yoo xam ne bokkut te mooy yii am ni ñu laay fi di xuma lan yooyu moom wéeru ci lañ àtte ci lu mën a ñàkk day teg de gërëm lu yàlla àttewut maanaam gërëm àtte bu dul àtte suñu borom subhanahu wa taala te loolu dañ koy tere day dugg ci biir man lam yàqum ma anzala fa laakumul kaafiruun fa laakum faasiquun fa laakum zaalimuun donte àggul ci kufru gooy génne ci diine ji bu ko gërëmut waaye bu ko gërëmee gërëmuk dëgg nii la war a demee lii mooy àtte dëgg-dëgg loolu moom bett na yàlla daa war a gëm ne rek day àtte dëgg la mooy àtte yàlla inil xukmu illa lillah la yàlla tër teg ko loolu mooy àtte li ma faral wax ne mooy xeet tribunal yii nag fekkee jot xàq la yàlla na julli mu def waaye bu dul jot xàq julli bu ko mën a teen mooy li gën waaw ndax julli bi li am da ko war a naqari min demee tey lislaam ñu dellu ginnaaw ba lislaam àtteetu nii ku juum na lislaam lijjanti sa njuum te duñ la ko teg yeneen yu ay nit teg la ñuy lijjanti ko loolu neexut benn jullit lu la neexut na waroo caawee ndax man ta amin ku mën karan falyughayyirhu bi yadihi ku gis lu dul noona te munkar mënta féete kaw ñàkk a àtte woo alquran ak sunna ñàkk a àtte woo àtte yàlla te loolu munkar mënu ko féete kaw munkar nag da nga koy mën a dindi sa loxo dindi ko mënoo ko nga reete ko sa làmmiñ ba mu deñ mënoo ko nga naqarlu ko sa xol moo tax may faral di wax ne bu dee xeeti tribunal yii nit ku la tooñ jël sa alal jaay la doole mais boo di mut ñoom doo mën a jot sa alal loolu lislaam dana la may nga dem ci ñoom pour jot sa alal waaw nit ku la tëkku ne da lay rey boo di mut ñoom sa bakkan xottu gerte lislaam dana la may nga dem ci ñoom ngir sa bakkan mën a ñoŋ waaye am maa àtte yoo xam ne du ay alal jooy ñàkk du fitna juy tege sa kaw dem fa rek ngir faj saw mer la noonu rek loolu lislaam gërëmu ko moom wax dëgg yàlla ndax li ñu fi àtte du àtte yu lislaam tër loolu nag moo taxoon jëmmi ndàmpaay ci boppam rek ndàmpaay lislaam xam na ko dagan na waaye ci kaw nag àtte ba ne la sañ nga am ndàmpaay fii na la duy jox nangam nay àtte boo xam ne lislaam moo ko tër diine moo ko tër yéen sa moo ko jàngale mu ne alxamu ne sunna waaye bu dee àtte kii rek moom yu mel noonu ku ci mën a def tawarron sàmm bañ koo def mooy li gën wallahu taala